Sëriñ Bambaay góor bu ñeeni woon kaala woo ci dem Mayomba góor ñépp mu soodo tey raamal Bamba yow rek la tey Mbàkke ay góor bu ñeeni woon sol mbaxana dem Congo góor ñépp marñeeru tey xeeñoo gongo Mbàkke ay góor budul ko nag yow di Badar ba Sëriñ Sama jël ko tey su Xadar ba Ndar Sama jël ko tey Mbàkke budul ko nag dem nga dem ci géej baab yi duñ xam ni waaye Rasuul géer géer dem di nga dem ci géej baab yi ñu xam ni xatal tubil baadi dawal fa ko ndox kenn du ko tollanti waaye ne leet ma gongo jawal ba gongo kenn du ko tollanti Mbàkke kabar ca duse na ca gaal gaal gore la tere noon ya diigal gaal gaal dellu wàcca gaal gaal gore la tere rey noon ya waaye yow rek génn réew mi naare di toog di nga tax nu moom su bopp tey bay feetoo réew mi naare di toog yaa tax nu moom bopp tey yow rek génn réew mi naare di toog yaa tax nu moom su bopp tey bay feetoo réew mi naara diitu bopp tey waaye yow rek génn réew mi naara diitu yaa tax nu moom su bopp tey bay feetoo réew mi naara diitu bopp tey gaañi ku sàkkalum kem Bamba tey fi réew mi danga demul Gabon géej ga réew ma ku sàkkalum kem Bamba tey fi réew mi danga demul Gabon gaañi ku sàkkalum kem Bamba tey fi réew mi danga demul Gabon géej gaag réew ma Bamba tey fi réew bi gaañi ku sàkkalum kem Bamba tey fi réew mi danga demul Gabon géej gaag réew ma Bamba tey fi réew bi danga demul Gabon